doomi dekk bi ana doomi dekk bi wa rew mi ñoo ngi leen di nuyu yeen ñepp di leen ziar di leen jox seen waccu way di leen ñaanal jamm di sakku ngeen di doli ñaan yi bu baaxa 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 baax yalla yok ko def ko sutura bu andak tawfiix ci barki yonenti bi ñu ngi leen di ziar lu bare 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 di wax ku dugg rek nga wo sa morom mu ñew ñu waxtaan waaw ñun mom xamé ngeen ñu waxu ñu ngir lu jëm suñu kër waxu ñu ngir luñ def suñu poos dañuy wax ngir luñu def ci poosu askan wepp li ñepp bok ñepp jot ci kenn ku ci nekk lay sa ak ak sa yellef ci réew mi ñu jox la ko ba mu mat pass bi di lay activiste Sénégal biñ koy créer yefi lol la won motax ñun ci lol lañ bok motax nak ala lu rew mi jafé jafé rew mi li téré rew mi dox li tax rew mi dox képp ku ko ngab fo mëna dëkk sant wo mëna yor kuy sa bay ci rew mi kuy sa mam ci rew mi dinañ la top mo xam lu bax nga yoré ku rew mi mo xam da nga def lu bon ku rew mi yaq dinañ la top dé fo nek dinañ fa dugg fekk la fa kon ñu ngi leen di ziar yeen ñepp di leen wax ñu partager ko mu yaatu mu dem ci askanu Sénégal di wax ni ñun suñu jariñ rek lañuy wax du ñu seen jariñ mais lu ñu jariñ ñun ñepp ak suñu doom yi ñew ëlëk ak suñu sëd yi parce que tay Sénégal dafa dañoo wara nek ci jamm comme réew yi ñu nek ni nekké ci jamm tay bari na modou modou yi nek ci diaspora bi seen jafé jafé du dara luddul walu kay du fuñ dekk du luñ lek du luñ nan du liggéey du luñ liggéey jox ko seenu njabot ñu dund kon loolu ñuy liggéey diko jox seenu njabot ñu dund yalla def ñun Sénégal ñu am lo xamné tay gi mën na jëmele réew mi kanam kon képp ko xamné aw askan dañ lay bayyi xel jox la loxo loolu war nga ci bayyi xel dafa am lo xamni dañ ko yag nek ci rew mi diko dénoncer suñu ressource naturelle yi nek ci rew mi muy pétrole bek gaz bek zircon bek phosphate bek marbre bek carter bek lepp lu ci bir rew mi bi lolu amé nak yalla def am ay nit yo xamni seen xam xam match na ci lolu ba ñun sénégalais sa buñuy wax dañuy xam fann biñuy wax ñom maîtrise bi len ci yalla defal lolu ñu len koy nangul demb may liggey ba wacc bima posé may deglu kélé der fène mais dama bék lol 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 ci li nga xamni ñu ko yag tuddu ci réew mi moy gaz Sénégal dafa am gaz Sénégal dafa am gaz bu baré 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 bari bo xamné tay ji manam peuple Sénégal mënu ñu ko dundé fi ak ñetti téméré at ñenti téméré at ay siècle la wax mënu ñu ko dundé ñun loolu nak yalla mayu ñu ñun ay pexé yu koy gëstu ba génné ko wala bu ñu ko mayé ñu ngi néwal doolé mais ñañuy néwal doolé ñom ñew nañ ba gis ni li ay firndé la li lu am la lu nekk ci réew mi la kon ñun il faut que ñun sénégalais ñu vigilant ñu xam suñu bëgg bëgg xam suñu pass pass ci réew mi nit yu bare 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 yo xamné tay bo leen tuddé sénégalais rakka ju di tebeuka dalak lutax mu tudd ko nangam ak nang budutoon réew mi duñ leen xam kon réew mi d'abord avant kenn tay li am ci Sénégal ci ay ressources naturelles dafa wara jëm kanam mais mënta jëm kanam jariñ askanu Sénégal ludul daño am assemblée nationale bu bax daño am président de la république bu bax daño am ministre de l'intérieur bu bax daño am premier ministre bu bax daño am ay député yo xamné sa buñ togué assemblée buñuy jël sen cartable di dugg ci sen auto di ñibi ñu nga nan tay buma démé luma wa koñ ba di xolé parce que tay li am ci réew mi yépp ay loi la yo xamné buñ ko bëggé dañ koy voter kon liñu metti ci réew mi ñukoy joy
ñu naan jallale nañ ko ensemble ñuy genn askan wi di ñaxtu bakkan yi di rot ak yeneen ak yeneen ci biir réew mi yooye yépp nekk na lo xamni tay ñi ci wara bayyi xel moy askan wi yor carte d'identité yi ñima yagga top ñetti atangi mangi damaan état de sénégal sama carte d'identité munu ñoo fexé ba défaral ma sama carte d'identité te barki dembu dengen mam jibril wadj wal fajeri muni carte d'identité yi ben bu ci nek buñ ko xayma mu ngi coûter 5 millions parce que liñ ci def ci ay milliards mo bari 54 milliards lañ def ci carte d'identité yi te buñ né 17 millions de sénégalais du 17 millions yépp wara am carte d'identité du ñëpp mesure pour wara mëna dem voter ji te carte d'identité yi il faut nga mesure kon fan lañ duggal alal ji alal joju motax suñu yaay suñu jabari suñu jarbar yi di dem ci hôpital yi di accouser di ñak seen bakken buñ démé dinañ fa fekk ay médecins yu xam seen jangoro man leena fajj mais amuñu matériel bu doy bo xamné tay ji man nañ ko équiper ba fajj la lolu moy deug lolu mo dar rew mi te ñi ngeen gis ni ñepp ñu nekk ci rew mi yor rew mi seen jafé jafé yu ci bare tay man na ne ku ci yor 10 milliards 8 milliards ci sa santé nga koy def parce que ay badol la lan xamuñu alal juddu wun ci xamuñu ko ñu nga juggé sa nand foy ga ngeen djéggal ma yeen sama mbokki all bi han mais dafa am ay nit yo xamné manam xamuñu ay privilèges bo len joxone paka ak fourchette xamuñu nuñ koy téwé yalla def zilferi doomu haram joju teggu fi ay école mu nekk ci rew mi ba tay amna fo ci jaar genn rek tay ñu ne yow kangam nga nangam ta kula jox ab 16 ab 12 xamono ji toge lolu mo am ci rew mi ñu war ko wax ñi wax askanu senegal nak ñu bayyi xel bu baaxa baax fan ko jappone demb ak barki demb man sama xel mi defuma ci benno bokku yaakar day bokku ci election législative sama xel mi defuma ko ci de benno bokku yaakar bokul ci election yi benno bokku yaakar bokul ci election yi man sama wax lol la sama xel mi defuma ci ay benno bokku yaakar bu deme dang koy dor Ousmane Sonko genn na wax Mimi Touré ñew fe tonton Mimi yagar ñew di gis nga Mimi no outé place rek tax sa gemmeñ gu wéngi gi nga ñew taxaw di wax mais Mimi fi yeen da ngay na bokul ci élection yi Macky Sall ku mëna dem né dang koy rejoindre pour mo employé jeune yek da ngay toroxal sa bop rek Macky Sall ñi ko wër dañ koy xex ñi nga xamné tala gadjaga lek na seen terrain néna len tala gadjaga jugé nañ ko tej ko 6 mois ferme yeen ñepp xam mbir mi ni mu démé Ahmed Aidara ñepp ko revue de presse tala gadjaga ci mbéddi bu ngeen démé ndiassan mu nga fay sammi nagam kën du ko tej waxna len ko Mimi Touré koy jappal tank ta souf sosa Mimi Touré amna ci ay souf terrain yo xamné ci turup gendarme la ko def lolu lu wër la Mimi Touré amna doole ku dem ba jité liste benno bokku yaakar ci élection législative député yi ñu jëm koku kon am nga doole ci nguur gi li may wax budul deug porter ma plainte bo ñëwé fi ma ñuus la ci kasso bi dooma xaram ji sa ci rek ngeen di def yeen ñoñu nak tay réew mi guuta gumu mëna dem yeen seen arrangement la parce que da ngeen di xex Macky Sall te Macky Sall xamul lolu parce que ab dof la ab doomu haram la kaulax nga dekk nak mëno fa am base malika dafa am borom malika bul fa japp ni am fa yaakar ne yow Mimi Touré ding fa am base mukk do fa am base malika do fa am base kon election yi seen tapale yi ngeen di def na ngeen xamne du ngeen ci bok te yeen ñi ngeen xamne
yeena gi nan Macky Sall dafa bëgg défar réew mi donté mo nekk ci xélam yé yeen ñi mu jittal buggulen mu def dara ci réew mi luddul bëgg fé nekk ëlëk wala réew mi di doxé ni ngeen di tok di daaju yeen ñoñu ñepp xam nañ seeni pala xam nañ seeni pexé dara ci dul assuré parce que yalla ñun la andal Sénégal da ngeen ñoo yagg noot yagg ñoo nax bu ñëk dañ doon wax naan waw goné am nen la mag doj la fimné ni ñun ñoy doji dé yeenay nen yi buñ dolé dalé ci seen kaw ngeen tasaro bu ngeen dalé ci suñu kaw yaq yalla ñun la jox doolé gi ñun la jox xam xam bi capacité bép yalla fimné ndaw ñi la ko jox dama né yalla ndaw nga diko jaamu moko gënal mak moy tapalé ba am juroom ñeen fukki at né da ngay japp di julli waxante len deug yalla ñun la andal bu ñëk Sénégal da ngeen doon wax naan goné nen la mak doj la gis ngeen goné yi li ñuy wax mak ñay dédé ñoy tassaro sa bu len fëggé rek ngeen taw dugg sango mbaaji fu ne ngeen dugg fa ñun ñoy xéer yi waw kongu lan def yeenay doj yi maytu len ni da ngeen jup top ci sunu gannaaw lu ngeen yoron muy ñaanay muy xel di xalaat jox leen ñuko ta top ci sunu gannaaw jital ñu deggal seen bop comme niñu paré ngir réew mi baax na ngeen xamné Sénégal xalé yi nekkutun ay nen ay xeer la leen yalla def yu wo pong mag muy tapalé nak di xëbeur ak sa tiaaye ba ni rel ci seen taw lu dal dan ya ko tek sa bop parce que yalla da bëgg réew mi baax da bëgg askan wi jariñu yeen yi ngeen xamné nak yag neena tok di daaju muy dox mo xam ci suñu kër maam Serigne Touba suñu kër maam Seyna Limam suñu kër maam Cheikhou Tieneba suñu kër maam Cheikhou Tidiane na ngeen xamni ñoñu seenu liggey du ay tapalé du ay tiaxaan motax yalla jox leen ndaw ño xamni lu ngeen fi def ñu dindiko tuddu leen seigne nañ leen tuddé Serigne Touba tuddu leen Seydi Hadji Malick lu ne nañ leen ko tuddé Bamba Fall gi Bamba xam ngeen turu sel la Fall buñ ko waxé seeni xel xam nañ ci lu muy dem ñu ne Bamba Fall muy tok di yaqaté far di défaraté ta xamuko mais na nga japp ni li nga doon wax ngir yaq di wax ba far défar amo ci yu défar dé parce que yaq nga ci djublu won yu ku yaq la la yalla di jox dem leen jangi diiné ta bayyi seen tapalé yi ngeen nekké ndaw ñu nak lay waxal cour yi gouldain yi nako ñepp gannaayo benno bokku yaakar bokul ci election yi du dem bokul Macky Sall nak ñimu andal daf ci bari ay nit yo xamne dañ koy xex te mom xamuko dafa bari ay nit yu koy xex te xamuko amul benn dëkk fi bo xamne tay ci dëkku religieux yi bo xamne tay election dina am ci réew mi Macky Sall gagné ko ñu bari ma ngi leen di dégg fan yi ñuy wax Ousmane Sonko déclaration bi ngawti waxa wax bay bëgg dé dama leen di wax ni man li may wax yeen journaliste yi la koy wax dé 2011 2012 Malick Sy bi mi tak buntu am empire des enfants bu mère Antambaw dem leen Malick Sy Empire des enfants bu mère Antambaw ci buntu bi amna Mercedes bawal bu fa garé won bi yengu yi amé Diopsi Mercedes bawal bobu ñan ñoko kepp ci digg tali bi talgo Diopsi ñan la amna ben liveur bu siiw bu ñepp xam duma tuddu turam Grand Ibou Fall ma ngi lay ziar dina la tuddu parce que du yow la ko waxtanale mais dama bëgg ñun ci town bi lañ dëkk ñi ñu ngi dëkk Grand Dakar ñi dëkk Asselem ñi dëkk ci Balier bi liko daggé teungé jëm bir Dakar ñun Balier bi yépp ñu mobiliser wu def ay collectif yo xamné dañuy taxaw ñi dañ leen di nokku bañu dul mënu ñoo recc ci réew mi barki Al-Qur'anul Karim do ay tiaxan chaque jour ñu leen di tégal ay ndëgg sërëx ngeen di séral dem ba ci bir séral ñu bayyi mais dinañ leen teggal lo xamné dara ay am ñu prox ndollu
Macky Sall kep ku mu fal ak kamu fal ak kamu fal ak conseil ak ñepp dinañ leen def ci sa manikul xex bi ñun balier zar bi ñun suñu combat la inondation yi ci rew mi ci ñu dëkk ci balier bi lay gëna ray ci rew mi ñom lay ray seeni xar di daanel seeni mur di daanel seeni douche di fessel seeni douche duñ mëna togg duñ mëna def amul benn aage bu ñuy mëna wara def seen kër duñ fa jull mënu ñu fa def dara ñun il faut que ñu organiser wu il faut que ñu organiser wu taxawal ay pôle yo xamné tay ji jarul tay manifestation ñepp place de l'obélix dédé ñu dëkk colobat niñ koy doxalé xam nañ ko ñu dëkk djéjé way niñ koy doxalé xam nañ ko ñu dëkk parcel niñ koy doxalé xam nañ ko ñu dëkk pikine niñ koy doxalé xam nañ ko ñu dëkk tiaro niñ koy doxalé xam nañ ko ñu dëkk yëmbël nonu bur nonu malika benn barak kërmassar jaxay fepp yépp niñ koy taxawalé bu dëngé xam nañ ko ben porte la bu amé ñaari porte légui vénène bi dañ koy sédo ñun ci suñu biir ñi mënu ñu rëcc mënu ñu nekk ci réew mi man bima gisé déclaration mimi bi mu génn xëbër xëbëri dama ni non heure bi bu fekkon suñu plan d'action yi ñi bala ño add fi ñu jëm ci seen siège bi di fañé def ci nokku nañ leen bu yagg sunu pétrole bi nek ci réew mi sunu gaz bi sunu zircon bi sunu phosphate bi sunu marbre bi billahi dara ci du recc dara ci du recc sen dom yi di fowé ay auto yi 100 millions di taxaw du yor ay say ay takku xaliss doro dollar yo xamné tay ji diko photo wo ñun lolu titelu ndé mais ndaw ñu nek ci réew mi xey ñu gontu ñu alal ñi mu tital moy ñi yagg sonu diko xalaat ay suma ko amé sama nof lay jeex suma ko amé nangam nangam mais ñi ci juddu ndek ci añ ci reer ci njogonal ci jang ci école taxawal ci def ci lu nekk alal fekkul seen beut nañ juddo ci ardoise nañ juddo ci immeuble nañ juddo ci xande nañ juddo fune fuñ mënti juddo yalla defna juddu ñan gis ko mosti xam ndariñam ta ndariñam lepp du luddul yow nit ki nga xam ni ndariñu alal pour taxawula taxawu sa morom la seen alal ji ngeen di sacc motax seen doomi ci lu nekk lu neexul yalla rek lu neexul yalla rek la seen doomi nekk élection yi benno bokku yakar du ci bok conseil constitutionnel lo ministre de l'intérieur lo buñ len valider lo sénégalais amna luñ len fi waxone kep ku voter ji genn bulletin bokku benno bokku bakar na nek mbalitu mbedd mi yow mi ñëk dem voter ji ki top sa ginnaw bala dugg na gis mbalit mi ci mbedd mi xamni bi bokul li ngeen di tok diko teug ñun ñu ngi préparer dé gis nga suñu wax yi ñuy wax suñu paré quelques personnes dinañ la wo messenger wo la whatsapp nangam nangam gis nga li ñuy wax tay ji lu bon bon kenn ku ci nek tay ji man ci amna lo xamné ci sa bop nga koy xamé am nga ñaari nit ñett nit yo xamné tay ji nit mënu leena trouver ni yaangi wax ak ñom bo leen né jugal ñu jug yow mi di ma sétane joxe sa bop ci combat bi mbir mi jaral lako bis buñ deugante rek ñoña dañuy xamanté ndakaaru ñun xam nañ ko fa lañ dëkk man malika la dëkk mais man na ma juggé malika danaka dem ba bir town ci mbéd yi lay jaar xamanté nañ bu baaxa baaxa baax ñi dañ ñoo sonal dañ ñoo sonal bu baaxa baax dañ ñoo sonal te li xew ci réew mi dafa wara dak bu tayé ga melni bu suba ga melné loolu ñun askan wi ñi waxal
bu tayé ñu ñëw wax ñu dëgg bu suba ñu ñëw wax ñi tiaxaan loolu ñun ñoko mëna takal ta life dafa bari life dafa yagg wax nañ wax bu nekk sacc bu nekk fi ci réew mi xipilé gënal leen ko serigne say say bu fi nekk tay di mbubo serigne touba mbubo seyna limam no mënti mbubo feñal nan la mais taxul ngeen xam seen bop ku ne leral na leen ku ne layfal na leen ku ne wax na leen dafa jot nak tay ji ñu teug ay pool yo xamne tay ah ñun ñi nga xamne tay ji ni manam ci banlieue bi la dëkk tay bo xolé liveur yi fi nekk genn wall gi yépp dama né liveur yi matuñu ko dé mais dama né buñ doon 100 ñi taxaw représenter affaire yi man na né 95 yépp ñu ngi dëkk ci banlieue bi town nan xolaat suñu bop ñu organiser wu fi amut buñ démé ba génné suñu famille buñ démé tay génné suñu kanam yi boy wax ñepp xamni yaw la bo neubé sa kanam sax wax ñu xamni diw yaw yaay wax fi amatuñ luy tit amatuñ luñuy ragal nan organiser wu nan organiser wu bu baaxa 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 baax gëna jappo gëna dëgeer jëlé fi li français yi ñi ñu leen jital bis buñ leen téggalé ñom amuñu fitu jakarlok ñen ñu ngi jaajeufal ñepp di len jox sen waccu way di wax ne ben crédit de cœur la won bo xamne dina ko def di wax yeen wa malika nak dina ñew ci yeen ak ben live bo xamne fan yi amna nit yu bari dama len di deg ñuy wax Mamadou Islam man boy malika dina def ci mom live Mamadou Islam tour bobu nak ma wax xamna ay ñom hélas tour ak Ibou Fall ga yu bari duñ ko xam mais Mamadou Islam dina ñew def ci mom live wax len kan moy Mamadou Islam man boy malika mako wax ñi nga xamni tamit yeen jeune malika ñoy ñew di am tour yo xamne dañ koy porter di wote ci radio yi di am combat bu ñuy wote nan malika nangam va mal lu ne ñu wax ko dem ba ci bir deggato len ñu wax man dina len xam lan mo len teunk te ñu ci bari nak yalla dafa def jang nan alquran nenan ay nitu dine lan amna aya bu yalla wax ci ñi nga xamni dañoo xam deug go xamni day jariñ aw nit ba nga xamni buñ ci noppé ay nit loru ci mais ay samba boy dinañ ci jariñu yeen ñoña dinañ leen ko indil ñu ngi leen di jaajeufal bu baaxa baaxa baax di leen jox seen waccu way di wax na ci ñepp jot ja ngeen jeuf